fàttali bu am solo moo ngi nii maa ngi lay ñaan soo gisee vidéo bi nga teewlu ko ba mu jeex. mu ne ndax ki nga xam ne moo bind ndax mën naa yem ak ki bindut ndax ki nga xam ne moo bind mën naa yem ak ki bindut mbokk yi tontu bi mooy déedéet ndax suñ borom yàlla moom mooy ki nga xam ne lu fi am moo ko amal lu fi am rek moo ko amal lu fi yëngu moo ko yëngal moom mooy ki nga xam ne si ne mooy ëlbati mbir yi num ko soobee moom mooy ki sàkk ay jaamam amal leen di leen wërsëgal te nag ñu am dig boo xam ne si ne ñoom la joxante ak ñoom bu dig ba jotee kenn ci jaam ñi mënu koo romb comme ni mu ko waxee ci beneen aaye suñ borom yàlla du yéexi benn bakkan bu digam ñu jotee mbokk yi mu ne xanaa doo leen fàttaliku ba tey mu waxaat ne yéen nit ñi de boo leen bëggoon a compter li nga xam ne si ne mooy xéwali yàlla ci yéen mënu leen koo takk te ku nekk mën na kaa xool ci boppam amaana yow mi nga xam ne yaa ngi déglu sama vidéo bi yaa ngi ànd ak wér yaa ngi ànd ak dal yaa ngi am jàmm yaa ngi lekk muy rees yaa ngi jug di doxi say soxla loo bëgg yaa ngi koy defal sa bopp te am na keneen koo xam ne ab jaam la na yow te loolu lépp mënu ko su bëggee dox daa yor puus suñ borom yàlla xañ na ko yow nag mu jox la ko kon nag xéwal la goo xam ne war nga ca sant sa borom yàlla subhanahu wa taala ba beneen maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah